إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس صدق الله مولانا العظيم. الله وسلم على نبينا الكريم سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله رسول الله ورضي الله تعالى عن قربنا ومدنا ووسيلتنا الى ربنا ومولانا أبي الخيرات أبي الفتوحات أبي البركات مولانا سيدنا الشيخ تعالى ورضي عن أصحابه ومقدميه وخلفائه وعن كافتهم ورضي الله عن جميع الأشياخ والوسائط بيننا ورضي عنهم رضا الله سبحانه. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. من يأتي الله تبارك وتعالى waxtero Muhammad sallallahu alaihi wasallam neena ñi ngi sant Yàlla tabaaraka wa ta'ala eri ɗo inde Allah tabaraka wa ta'ala woni ñi ngi commencé ci turu Yàlla tabaaraka wa ta'ala eɗen immitiɗo yettude Allah tabaraka wa ta'ala woni ñi ngi matale di sant Yàlla tabaaraka wa ta'ala
eɗen taɓɓitira julde e nelaaɗo maɓɓe Muhammadu sallallahu mu ne ñu ngi ñetteele it ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ɗo men nelaaɗo men nelaaɗo e men mu ne suñu soppi suñu yonent ki nga xam ne yàlla moo ko yónni ci ñun mawɗo men mu ne suñu mag jinnaaɗo men koo xam ne it suñu wajjur la jinnaaɗo julde mu ne wajjur wu jullit yépp la jiɗɗo en mu ne ku ñu bëgg mafɗo en koo xam ne it daf noo jëriñ rasulullahi sallam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mo allah suɓanii en kii nga xam ne yàlla moo ñu ko tànnal goɗɗen suɓaaɓe sabi makko mu ne ñu lekk ñun tànn ngir moom yonent bi eɗen juula e makko mu ne ñu ngi julli ci moom yonent bi julde haa nduude e makko mu ne julli koo xam ne daf koo yelloo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam eɗen kisnamo kisal kaanduwal e mu makko ne ñu ngi koy ndokkel koo xam ne bu yelloo moom yonent bi julde ganduɗa e gasidini e koye men mu ne julli koo xam ne koy askinoo ci ñun kono julde nde ñaaguiren ko allah yo juulane enen mu ne waaye julli gi dunoo ñaan yàlla lu ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kisnogol ngol ɓeseɗen koye koye men mu ne mucc gi ñu ngi koy jëmalee ci ñun kono ñaaguiren ko allah yo allah hisan enen laaɗo allah waaye ñu ngi ñaan ci yàlla nu yàlla musalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sikki ala noon allah ko juuɗo ene laaɗo allah mu ne werante amul ne yàlla julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam eɗen ñaago yo juulane ene makko beele eɗen keɓa barke e baraji fu mu ne ñu ngi ñaan yàlla ñu yàlla julli ci yonent bi ndax ñu dem ndax ñu jot yool bi nga xam ne dinañ ko mën a amee ci loolu eɗen ñaago allah yo allah hisan enne laaɗo mu allah ne ñu ngi ñaan yàlla it nu yàlla muccalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sikki ala allah ko kisnode laaɗo allah mu sallam ne werante it sikki amul ne yonent yàlla musal muccal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oɗen allah yo hisna laaɗo allah ko kadi eɗen kisa e sabi barke mu ne lii ñuy ñaanee yàlla tey nu ko muccalee yonent bi ndax ñun ñu mën a mucc ci mucc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi ɗenne laaɗo allah sallllahu alayhi mu ne lépp loo xam ne rek ñun jullit ñaanal lii ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ha fimmine yiɗde men ene laaɗo allah mu ne loolu kay dafay feeñal duñu tafel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kono alaa ko gooto e men ñaagoto allah ɗo waɗan nelaaɗo allah enen tawa allah waɗanaɗo ɗum nelaaɗo mu ne amul kenn ci ñun kuy ñaan yàlla mbir na ko yàlla defal yonent bi fekk mbir moomu yàlla defal ko yonent bi an hoorema an buwotoɗo yalla ɗum ɗum nelaaɗo allah o so tawi ene waɗi sikke dañi dañani ko an wonaɗo fenndike mo ɓurtoɗa o dañi mu ne yow mi nga xam ne yow yaay ñaan yàlla muccal yonent bi yow kay amoo werante ne yàlla muccal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam so tawi noon a ñaaganimo mo ala sikke heeɓi ko an waɗɗo sikke o yiɗi joni beele an naata he mu ne su fekkente dangaa ñaanal ko ne amul benn werante ne moom jot na kon nag yow amul dara la looy werante la moom bu jot danga jot wonde enen juula e nelaaɗo allah mu ne kon nag ñu ngi julli ci yonent bi eɗen kisna nelaaɗo mu allah ne ñu ngi muccal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam eɗen pooɗa yummeɗe nde e kisal ngal ha yetto aade e sahaba mu ne ñu ngi jël mucc gi ak yonent ak yërmaande gi bu mu yetti ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hayɓude annabi adima ene mu ne hay luuti yonent bi jiitu na ci wala nelaaɗo allah juulandemo e duwanaade aale makko e sahaba makko kankone sabi ɗaɓɓude wimɓe makko juulene aaleɓe sahaba beele ene keɓo wimɓe mu ne comme que moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu nu ci ñaanal njabootam waaye ñun bun ñaanalee njabootam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam werante amul na loolu dana neex yonent bi so wimɓe makko heeɓiɓe kisa enen ma en keɓen ɓuri ko kalante mu ne su fekkee nag yonent bi jot ñun non xam ko nag werante amul loolu li ñu bëgg dinañ ko am sabi wimɓe nelaaɗo allah poɓɓede sillodiri wimɓe allah mu ne lépp loo xam ne rek neex na yonent bi xamal ne mi ngi lëng ko li nga xam moo neex yàlla wona nelaaɗo allah ene jogii martaba ilahiya wona ko ɗum mu ne déedéet duhudu yàlla duhudu yonent bi dafa am martaba ci ilahiya déedéet waxee mu ko loolu ko firi noon ko welata nelaaɗo allah so wona ko welata allah mu ne loolu rek li muy firi rek mooy yonent bi dara du ko neex dara neex yàlla to jooɗi e martaba maccuɗa makko to alaa ko welatamo so wona ko welata allah mu ne fii mu toogee ci ak njaamam moom yonent bi dara du ko neex lu duhul lu neex yàlla moom yonent bi maccu noon so ardama alaa ko welata ɗum so wona ko welata kadi fum omo maccuɗo ɓuri maccuɗo fof mu ne ab jaam nag su fekkente ne jaam boobu dara du ko neex lu duhul lu neex kilifaam jaam boobu dem gën na ci jaam yi mu jaam bi nga xam ne moo gën
cifuriɗo noon ala ko welanma so wona ko welata kalifa ma a watta so wona ko welata kalifa ma a haalata so wona ko welata kalifa ma a yahata so wona ko welata kalifa ma hay goto lamɗotako so kalifa o yiɗi walla yiɗa wona abdam nag bu tolloo foofu fekkante du def lu duhul la neex kilifaam du wax lu duhul la neex kilifaam du def lu duhul lu neex kilifaam jaam bi nga xam ne nag boo xamee meloo ñëpp xam ne rek kilifaam bi dana ko sopp te dana ko bëgg ɗum waɗi fof ne janana allah ene welani allah looloo tax ñëpp nag am nañ yaqin ne yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yonent bi nekk na ko ɗum waɗi goto fof e mboolo e nelaɗo allah sabi ko allah welani allah mu ne loolu tax kenn ku nekk ci ñun rek yaa ngi làkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax te xam nga ne yàlla gërëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moolaji nelaɗo allah nde ene waɗi fayida nde won noon nelaɗo allah ne wawi wonde bamma ene wawi wonde juɗoma ene wawi wonde mawɗoma ene wawi wonde sehilma ala ko nelaɗo wawa wonde e leƴƴi moƴƴiɗo maɗo allah noon ko wonko wawa wonde bamma mu ne làkku ci yonent bi lu am njëriñ la ndax yonent bi mën na nekk sa soppi yonent bi mën na nekk sa xarit yonent bi mën na nekk sa wajjur yii yonent bi mën na la koo nekk waaye yàlla du nekk sa bay wadde so tawi a tooñi walla a bonni walla a waɗi ko feewani mooladema ene laaɓa allah faade to allah ɓuri holnade e moolade allah tan tas su fekkee nag yow dangaa tooñ walla dangaa jëf joo xam ne jëfulul nga dem làkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën nga dem làkku ci yàlla ɗum waɗi eɗen moolo e nelaaɗo allah eɗen mbarjoro nelaaɗo allah eɗen jokko e nelaaɗo allah ɗum ene moftoyder julde makko he mu ne looloo tax nag te ni ngi làkku ci yonent bi ni ngi làkku ci yonent bi eɗen moolo e makko mu ne ni ngi làkku ci moom yonent bi eɗen jokkoromo mu ne ni ngi jokku ci yonent bi mbarjororomo mu ne ni ngi barkeeloo yonent bi ɗum fof ne moftoyder mu ne loolu lépp loolu yëpp mi ngi jenc ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko allah wi juule makko ɗo mu ne fii julli leen ci yonent bi tawde juule makko haa gayni moom ka moom yàlla moo di julli ci pare te ala julde fotore noon te amul kenn julli koo xam ne dana yem ak julli gi yàlla ci yonent bi eɗen juule e makko o mu ne li julli ci yàlla ci yonent bi ko hollude oɗo ko juuleteɗo ko damal ko jettorɗo ko jaawu mu ne loolu nag dafa ñu tegtale lii bu ñuy jullee la kii ab bunta la boo xam ne ab jaarukaay la sabi allah wiyata ko juulane kam ndaxte yàlla dafay wax jullil leen ma man yàlla kono kanko julde makko nde ne wonno ko gooto ha tan ko yaɓɓirde sujjude mu ne la fekkante ne jullit gi comme que moom kenn la dafa yem rek ci kabar ak sujuud julɗeɗe keddiɗɗe fof so tawi koye ɗemgal ko nelaɗo allah jeli sallallah mu ne waaye yeneen jullit yëpp yeneen julli yëpp comme que ci lammin la sallallahu alayhi wa sallam boo moom julli yooyu leƴƴi million ngaji salatu jetaɗi fof koye nelaɗo mu ne xeeti ay salaatu ay million bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy julli yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom ko allah ko waɗi ko julde dottade ala façon ngaji temedɗiɗi ala façon ngaji mu ne julli ci yàlla dafa am julli boo xam ne rek foofu luñ ko dott fa lay yem xamul yeneen xeeti julli ko heddi ko fof leƴƴi ɗi pecce ɗe koye nelaɗo mu ne waaye yii ci des yëpp yeneen xeet yi ak xaaj lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom ndewno leñolngo ko pecce ko doge façon ngaji ɗum woni salatu allah nabi woni pecce woni façon mu ne la fekkente xeet bi ay xeet la mu xam ay dagg-dagg mu xam ay melo yoo xam ne lépp rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom ɗum waɗi enen damal men ko nelaɗo allah sallallah mu ne loolu tax ñun julli ñi suñu bunt mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kala dokko mooli e nelaɗo allah sallallahu mu ne képp koo xam ne taw nga dem làqu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kala gaamɗo huccite e nelaɗo allah sallallah mu ne képp ku jaaxlee it nga jubloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wonno felmode woto sikko anda allah mu ne ba ko yetta de bul yaakaar ne moom mii xamul yàlla ala ko allah holɗumo nelaɗo allah mu ne daf doo yàlla moo ko woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allah hollimo ɓuural nelaɗo allah mu ne yàlla it moo ko woon gëneelal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allah hollimo ene jogii haaju e nelaɗo allah mu ne yàlla moo ko woon it na moom yàlla am na soxla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allah hollimo ɓattiti yàlla moo ko woon na yonent bi daf koo jege ko allah astimo laɓɓinimo mu hawla ne yàlla moo ko astinel te moo ko setal kala ko mantuɗama tawi allah mantimo ko ardu mu ne lépp loo xam ne rek tagg nga ko yonent bi fekk yàlla jiitu na la ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kala konngol moƴƴol towɗa e makko allah haali konngol moƴƴi temedere mbawmi konngol mu ne bépp baat wala képp kaddu boo xam ne rek wax nga ko ci yonent bi day fekk yàlla jiitu na la ci wax yonent bi ay baat yoo xam ne ay téeméer
nelaɗo Allah ɓen ko Allah hulɗi mu ne ñi nga xam ne dañoo dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo leen ko wan yiɓɓe nelaɗo Allah ɓen ko Allah hulɗi ɓe yiɗi nelaɗo mu ne ñi nga xam ne it dañoo sopp yonent bi bëgg yonent bi yàlla moo leen wan cofeel ak yonent bi ak bëgg yonent bi gim ko bëgg gonɗuɓe ko nelaɗo Allah woni haajiɓe ko Allah hulɗi ɓe nelaɗo Allah mu wawi ne ñi nga xam ne it dañoo wane nag yonent bi mooy seen soxla yàlla ci boppam moo leen wan nag moom moo jëkk soxla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala fof ko neɗɗo waɗi e nelaɗo Allah ene yejjiti Allah mu ne amul dara loo xam ne nit ki defal na ko yonent bi mu tax laa fàtte sa borom mooy yàlla neɗɗo fuɗɗi siftorde Allah woni siftorde nelaɗo mu ne nit ki rek mi ngi commencé fàttali yàlla mooy bi fàttali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neɗɗo fuɗɗi wondude Allah kono wondi e nelaɗo mu ne nit ki mi ngi commencé ci nekk ak yàlla mooy nekk gi nga xam ne moom ko nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saɗa ƴeewmo wonɗani e Allah kay ƴeewmo wonɗani e mu nelaɗo ne booy seet ki nga xam ne nekkut ak yàlla na nga seet ki nga xam ne nekkut ak yonent bi kooku moo nekkut ak yàlla so wi a yii gonɗo e nelaɗo Allah wono ɗerɗiɗen wonde Allah mu ne boo gisee rek koo xam ne mi ngi nekk ak yonent bi pour am benn sikki te kooku mi ngi nekk ak yàlla a wawa wondude e nelaɗo Allah wondigal pongal wondede ngal tawa wondani mu ne munoo nekk ak yonent bi nekk koo xam ne nekk bu yelloo nekkoo la fekk nekk ak yàlla ɗum waɗi nelaɗo Allah woni fof diine mu ne looloo tax yonent bi mooy léppay diine nelaɗo Allah woni fof du mu ne yonent bi mooy lépp julli saɗa juula ko kanko mu ne booy julli yonent bi la juulanta ko Allah mu ne yàlla ngay julli kono saɗa juula ko mu kanko ne waaye booy julli yonent bi la saɗa haddira ko gandal mu ma ne booy kàbbar ci xamak yonent bi la saɗa jagga faate ko jangguigol ma mu ne booy jàng faatiha ci njàngeenu yonent bi la saɗa wuɗɗe ko façon rukuu mu ma ne booy ruku it ci façon bi nga xam ne yonent bi moom la doon ruku ci ngay ruku saɗa sudde ko façon sujudu mu ne booy sujjuut it ci façon bu yonent bi ci ngay sujjuute saɗa teyo ko façon teya mu ne booy tayyee ci façon bi yonent doon tayyoo ci day tayyoo saɗa haala teya ko konngudi makko defata mu ne booy wax tayyee it ci baatam yi ak kaddum yi ci ngay jaaraat moom yonent bi wona kongol qur'ana kala mu ne déedéet pour kalimay alquran ngay wax mbaɗɗa janggude qur'ana tan koye dara mu ne gis ngay jàng alquran mooy bi nga taxawee di jàng sa tuwima a moƴƴi mu ne boo sëggee nga ruku ko konngudi nelaɗo mu Allah ne ci baati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay wax sa sujji ko konngudi mu nelaɗo ne boo sujjuuti ci kaddum moom yonent bi ay kaddum ay baatam nga koy wax saɗa teyo ko konngudi mu ne nelaɗo booy taayi ci ay kaddum ak i baatam ci ngay wax koko annabi jangguima ko tan batta mu ne lépp loo xam ne rek yow yaa ngi koy def yow jullit bi lii la yonent bi jàngal rek moom ngay def hay saɗa salmina ko façon salminaɗo mu en ne hay booy sëlmal ci façon bi nga xam ne moom la yonent bi doon sëlmalee ci ngay sëlmalee kanko woni nder julɓe ma mu ne yonent bi moo nekk ci biir ci li ngay julli sa julli gi yonent bi moo nekk ci biir te julde ko Allah tan juulata te ñu xam ne julli yàlla rek mu ñuy julli nelaɗo Allah ene juula te yonent bi mi ngi fa honto yaltata kon nag yonent bi fan lay génnee sa waɗi ko jangguɗa e qur'ana mu ne boo jëfee rek li nga xam ne moom nga jàng ci alquran warga huma rakiɗa warkabu ma'a raaki'iina o kummina saji wasjud bila saajidiina wasjud sa waɗi ɗum mu ne boo defee lii rek a haaɗi ɗo mu ne nga yem fii iqra il fatiha ala hen mu ne fekk faatiha nekku ci ko faqaru ma tayassara faqra'u maa tayassara min alqur'ani mu ne loolu aw saar la sa waɗi ɗum mu ne boo defee loolu rek a woppi nelaɗo caggal nga baxi yonent bi ci ginnaaw julde juulanɗo Allah jegol sellani mu ne julli gi nga julli yàlla julli googu wérul sa waɗi ɗum woni mu ne boo defee loolu rek a woppi nelaɗo mu caggal ne baxi nga yonent bi ci ginnaaw o haali ko mu ne li mu wax moom yonent bi haali ko Allah haali ko mu ne nga yem rek ci li nga xam ne loolu rek la yàlla wax a tawaɗa juula mu ne day fekk sa julli googu yow julli woo kala ko Allah haali mu ne lépp loo xam ne yàlla wax na fi zahiri qawl mu ne fii zaahiril qawli nelaɗo nen to mu ne yonent bi nit foofu fi batini mu ne fii baatinil qawli a wawa ɗakkidde mu ne nit ki munoo takkal nelaɗo Allah ñun e Allah a wawa ɗakkidde ko nelaɗo Allah a wawa ɗakkidde uno set ko dindi ko Allah li ɓaɓɓe e nelaɗo Allah ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kala ko woni ko Allah lépp li nga xamante ne borom bi la a tawat nelaɗo Allah enen tuuɗo da ngay fekk yonent bi dafa ko si biir Allah ne woni toon Allah suñu borom ni mu fa nekkee borom nelaɗo ene woni toon amma baba e waccu ba yonent bi mu fa nekkee yonent nekk fa jaam hay saɗa jaɓa Allah
donte da ngay nangul borom bi ashhadu an la ilaha illallah da ngay wax ashhadu an la ilaha illallah Allah ni woni don Allah suñu borom ni mu fa nekkee borom kono de waaye awi ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu dem si teg ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Allah wana ko woni ko basba woy Allah yonent bi fi muy nekk dafay nekk yonent mu nekk fa jaamaan so tawi a yondini may Allah su fekkente ne doylu nga borom bi borom la a jaɓani basbagal nelaɗo Allah nangu woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaam la ko Allah ngal salto an Allah dabɗa suñu borom li mu nekk buur li mu nanguwul lo ay bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaam borom bi la tede ko maccu te këli ab jaam la oga ko Allah waaye kii borom la Allah ngal seli yaade gaga maccugagal nelaɗo Allah que si nguuram mu nekk fa moom li mu nangu loolu tamit mooy nangu la de wadde Allah wiyata kon nag borom bi diggante mag yonent bi kenn di dem bàyyi sa borom sa yaltinimo tan aɗa yaltat koo kenn ngay génn si kiiwu borom bi tewo yaltata te yonent bi du génn kiiwu borom bi an ƴettiɗo yaltinde mo o yaltata aɗa yaltat yow mii di jéem indi yonent bi si kiiwu borom bi yonent bi du génn waaye yow moomu naam du génn mo Allah nani ki borom bi dugal naat dugal tawaɓe dow nga fekk ko foofu bismuma mu daal di la taragal mu dalal la jettoɗa ɓeni nga daal di egg si sa kilifa nelaɗo hono woyi emen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi muy jàngale mu ni yonent bi noonu la mel si ñun wota goto fijir ko nelaɗo Allah ko kenn fooye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wota goto famɗin ko nelaɗo Allah ko kenn tuutil suufil li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wota goto yaw ko nelaɗo Allah bu kenn xeeb li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala ni tuusal ngal aɗa jogo ngal aɗa yawro nelaɗo Allah so wona tuusal ngal ko ngal majje ne ñeme bi ngay ñeme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeme bi nga koy ñeme di ko tuutil di ko suufil am lu lay yóbbee su dugul si toroxaane sabi Seydina Omar ɓurma wonde jawar ɓurma hormade nelaɗo Allah ndax Seydina Omar radiyallahu taala anhu moo la gën hormal yonent bi moo la gën gëme nekk jàmbaar so wasino hormade nelaɗo Allah ko lewni jahimɓe gueɗe ne su dee moom Seydina Omar hormalul yonent bi ni muy nekk si jamono jaahiliya la neko naate l'islam ko woni juuɗo nde waaye bi mu duggee si lislaam mu jébbalu nekk julli kala mo renduno zamanu kanko ɓurma wawnade gonga képp ku mu bokkaloon jamono moom moo la gën a ab kàddu dégg kono kanko ɓuri hormade nelaɗo Allah waaye Seydina Omar moo gën a hormal yonent bi kala ɗummoɗo wonde cippirtede Seydina Ali ɓurma bëri kat da nekk Ali moo la mënoon ci bëri kono jabaraɗo ndu yarani yeƴƴe nelaɗo Allah waaye njàmbaanam ak li muy bëri mën a bëri demul si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deke goto won gongante ha jumpa nelaɗo Allah mais yow nitu dégg laa ba nga juum si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goto won jabaro ha cuusa nelaɗo Allah bul nekk jàmbaar ba nga suy ñeme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goto won taɓeteɗo ha kaɓa e nelaɗo Allah bul nekk xarekat nga nekk xeexkat ba nga xeex ak alayhi wa sallam jonen ko nelaɗo ko banggue yeneen bi mbiram nañ ko côté wawu teftina mun na la teral mo wawa woppa bu munul la teral ba kono woto ndemen toon waaye bu ñu laal côté boobu mbappen toon lelo foofu nañu aayi mu tëdd e juure nelaɗo Allah sallallahu alih wa sallam sëñ bi nee na ñu ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en ñaguima moƴƴere ñu ngi ñaan ba en ñaguima wilwe Allah ñu ngi ñaan ngërmal borom bi e sernamin tefyuɓe ak suñu sëriñ tedd yi wona pour que ɓe sernani du caagane de ay sëriñ lañu ala nuppuɗo ɓe woni holloɓe sakkitiɓe ɓe e Allah waaye ñoom seen maanute ba ñuy mun ñu won jubal ñu ommal ñu si yoonu borom bi tabaraka wa taala sen tawino ɗo nelaɗo Allah wona kamɓe darete fii fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kilifa yu mu tunjulee du ñooñu la ñu xool kono tawde en tawani ɗo nelaɗo Allah ko kamɓe yonti nelaɗo Allah alay sago jagguide ɓe sabi nelaɗo Allah kon ko nag fekk ñu fi yonent bi
wona fedde nde woni ceerno e du kuréel bi mooy sëriñ wona habitude o woni ceerno du habitude bi mooy sëriñ wona comportement woni ceerno du comportement bi mooy sëriñ wona mbaadi bi woni ceerno du melokaan bi mooy sëriñ ala ɗum ko allah waɗi mbiɗa ceerno fof ɗo ƴefte min mbaadi e suñu borom moo def melokaan boobu sëriñ bu nekk da ngay jël melokaan jooju ko woni ceerno ko woni waaye nekk sëriñ li mu nekk sëriñ woni wonde nelaaɗo allah sallallahu mooy nga nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wona wonde tew nelaaɗo allah walla ƴiƴƴam nelaaɗo allah e du caagane de man suufu yonent bi laa walla deretam laa hay so en cohli ɗum donte loolu yittewoo nañ ko soxla nañ ko kono inde nde naata ne wiye ceerno nde wona ƴiƴƴam tan wona tew ko balle nelaaɗo allah nde sallallahu alaihi li ngay dégg ñu naan sëriñ bi du suuf yi du diw du deret bi du leneen déedéet li nekkoon si yonent bi ba mu nekk seeni village ñu doon ko loolu moo tax koy topp yimɓe noon ɓe ngannduɗa ne ay doomi aadama nag ya nga xamante ni efti façon nelaaɗo allah jël nañu façon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam efti golle nelaaɗo allah jël nañu jëfu yonent bi ko ɓen e adal yimɓe wiyata seernaɓe bu njëkk ñooñu la ñuy wax ay sëriñ ɗum woni inde ceerno nantaade moo tax li ngay dégg ñu naan sëriñ ɗum figi ceerno loolu moo wundu sëriñ so tawi comportement o hawranani woto ɗe comportement o ɗe balle ɗe su dee comportement sëriñ boobu ngay xool loolu yow gënu la déedéet xoolal te fi nga xool te melokaan yonent bi ƴeew addani ceerno wiyede ceerno o xoolal sëriñ bi li tax ñu ne ko sëriñ so tawi neɗɗo o andinat allah o yimnat allah o rewna allah ko ɗum wimo ceerno ƴeew so hande leydi ɗum su dee yow di nga taxaw di dinga ñu ne kii sëriñ bi li muy wax ba ñu jaamu borom bi li muy wax ba ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi teg tànkam si sunna e bonata ko balle bonata sëriñ bi nee na xam nga tur du bon du yàqu waaye ay jëf ñooy bon ñooy yàqu so inde nde moƴƴi su dee tur bi sell na baax na so balle ɗe boni su dee jëf yi bon na inde nde moƴƴe min yoolima ne tur bi mbiram day daal di suux hay so inde nde boni doonte tur bi yàqu na so tawi balle ɗe ene moƴƴi su dee jëf yi baax na bongo inde nde ene yoolima ne jëf yi ak tur bi loolu tamit dem na ba suux a yiɗen so tawi wiyama ceerno su dee ñu nee ñu sëriñ woto wettiti bul am lu la naqari ƴeew ceerno firata xoolal sëriñ lu mu wundu ma ko ɗum ne hawni di nga fekk loolu lu ànd la tawi ko andinde allah su dee sëriñ bi day nekk di xamal nit ñi borom bi addata ɗum wiyede ceerno loolu mooy tax ñu ne sëriñ hay aɗa daɓɓori andinde allah ni yow d'accord nga xamal nit ñi borom bi loolu baax la aɗa daɓɓori fewnude yimɓe no moƴƴi yow d'accord nga jubal nit ñi baax na aɗa daɓɓori hulnude allah yimɓe no moƴƴi d'accord nga kii tax ba nga ragal yàlla loolu baax na rewnude yimɓe allah e moƴƴi d'accord nga waat kii tax ba nit ñi di jaamu borom bi baax na ko ɓeeɗo noon waɗonde goɗɗo wiyetede ceerno ñii meloon melokaan bi ñooñu de lañ doon tuddee ay sëriñ ala jinna tan ndiɓe ceerno kenn rek nga ne suul àdduna nga ne la sëriñ nga koma jettoɗa ene golle eneɗo gueɗe mbatta wiyede ceerno foog nga bokk si yii sëriñ bi limi léegi ba mu dem ba mu lépp yemb lépp jafandi mu daal di tuddee sëriñ inde ceerno e wawa bonde ne turu sëriñ bi munul bon sabi ko balle ɗe joniɗo ceerno ɗe ne jëf yi ngay jëf ñu ne baax na wonde toppiruɗen kon nañu toppatoo moƴƴinde nde nañu toppatoo rafetal bi e toppiruɗen kala moƴƴinɗo nañu toppatoo képp ko rafetal jiɗen nañ ko sopp nañ ko bëgg hay so jiɗamo jiɗen moƴƴe o waɗi de doonte sopp ñu ko bëgguñu ko jëf yu baax ji mu jëf nañ ko bëggeewul o andini ndax xamal na o rewni allah ndax tegu la si yoon tegal na ñeneen defe si yoon o rewni allah mais tax na nit ñi jaamu borom bi kala ko dañɗama loo ko bañ tino woto andi balle makko moƴƴe ɗe yàlla waay góorgóorlu jëf yu baax ji mu jëf loolu moom bul ko diingat bul ko wekk tino kadi keɗo ɓe balle makko moƴƴe ɗe woɗɗe ene gadama yidde góorgóorlu jëf yu baax yi sëriñ bi def ba nga gis ko ba mu xëcc la yow tamit nga daal di ko sopp nga daal di ko bëgg tawde aɗa yiɗi moƴƴere wante yow bëgg lu baax o moɗa ko moƴƴi
mu ngi def lu baax ala ɗi moƴƴere yow bëgg nga lu baax kanko haala ko moƴƴi moom sëriñ bi mu ngi wax lu baax ala ɗiɗi Allah yow bëgg nga borom bi kanko wiide Allah moom bëgg na borom bi ala ɗiɗi Allah tigi yow bëgg nga borom bi dëgg si yow kanko wiide yimɓe Allah moom mu ngi def tuur di def ay fexe ba nit ñi bëgg yàlla ala rewa Allah yow yaa ngi jaamu borom bi a yiɗi dewal Allah te yow bëgg nga li ngay jaamu borom bi kanko mo rewno yimɓe Allah moom mu ngi def fexe ba ñeneen di jaamu borom bi o kay ala so wona goɗɗum ala faɗa ñeew kii kay amul leneen lu dul nga sopp ko nga bëgg ko o tegi yiɗde mais kii kay dal bëgg la saka o ma o an surtout nag si yow an mbiɗa ɗiɗi moƴƴere yow mii wax bëgg nga baax a yiɗi mo Allah yiɗi ngir bëgg nga bi yàlla bëgg a yiɗi jiɗɗo Allah bëgg nga tamit bi borom bi sof o kii wona heɓɓo fuɗi dañde o ma kii warul am ci ñaan ak bañantee si yow o fof dañde ko yiɗde kii kay ngërmal nga war a am si moom yo Allah goɗɗo yurmede e moƴƴere sëñ bi nee yàlla na yàlla jokk gën di dooti mbaa ak yërmande ɗumen ɓennude ɓe suñu mag yu baax ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon si jamono ha woɓɓe hande ɓe ba ñu jamono tey en jetti Allah mum tabaraka wa taala mais ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala saka yettude Allah o ginnaaw bu ñu sante borom bi julde nelaɗo o ak sallam julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farɗinrade moƴƴumen ɓe fof ak ñu daal di baateelu mboolem suñu mbaax yi kamɓe fof fof ñoom ñëpp goto fof hoɓɓere e garal ngal haani kenn ku nekk li nga yellool si baax e yettode nde o haani ak tamit cant li nga yellool so ɗum ɓenni su loolu wee on fof mu ngi leen di ziar yéen ñëpp on fof ɓeɗe juuro yéen ñëpp mu ngi leen di ziar goto fof seyaɗe mo haani kenn ku nekk ziar li nga yellool ɓeɗe juuro haalum boyti mboolem yi njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen bi nee mu ngi leen di ziar goto fof kenn ku nekk si yéen ɓeɗe juuro tawandiraɓe seydi Cheikh Tidiane Chérif sadu Seydina Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu mu ngi leen di ziar yéen tamit ɓe sifina on kadi mu ngi leen di fàttali moom sëriñ bi Chérif men musidɓe men garanmoɗo Chérif suñu xarit suñu soppe bi doon ñëw Chérif Abdoul Habib Chérif Mouhamadou Habib o ko jogui ngal ren daam gan o ñaagi o du'aw mu ngi sàkku si ñaan o ɓeɗe huwa o hokka ngeen ñaanal ko en gantoraje seɗɗirede nde amul mal ba am ngante ñàkk wér gu yaram o wonmo seɗɗiraka moom am na ki nga xamante ne yaram daa sutante on ñaagi o du'aw so fental joni mu ngi sàkku si ñaan mbooloo bi su demee ba toog en juuri momo ñu ngi koy ziar moom seen Habib en jettini ziyara makko ñu ngi jotal ay ziaram ɓe foti ñagomomo yo Allah hokkumo sallade o jam jullit yëpp ñu ngi koy ñaanal ci yaramam sutante yernaange yàlla na ko war bi may jàmm eɗen juuri o ɓesgo seydi Cheikh Oumar Fouti mi nee na ñu ngi ziar mboolem njabootu Seydi Cheikh Oumar Fouti radiyallahu taala anhu radiyallahu taala anhu enen hoorayde maɓɓe te mu ngi si seen kanam e ceero men suñu sëriñ mawɗo men suñu kilifa ceero Mouhamadou Bachir Cheikh Mouhamadou Bachir Moustapha Cheikh Oumar radiyallahu taala anhu ne radiyallahu taala anhu o saari ɓesgu fof moom njaboot yi yëpp jël leen def benn bët ɓesgu makko ceero madama ne kenn des njabootam Cheikh Ramadan Moustapha ɗumen fof ak yi rakkam yëpp moom Cheikh Ramadan Moustapha o ɓesgu makko ko ñooro ne ak njaboot Ceerno Basiir jannaka ci Nooro ceero Nour Ceerno Muudu Ceerno Hadi e ceero Ahmadou mawɗo ma ak Ceerno Ahmadu Mag e ceero Nour jooɗiɓe men ɗo ak Ceerno Muudu bi nga xamante ne moo jàkkaarloo sëriñ bi ceero Nour ceero Hadi ma Ceerno Muudu Ceerno Hadi daal Nooro e galle Cheikh Oumar ɗo wawi wonde fof ak Cheikh Oumar fu mu mënta nekk si àdduna wërngal këpp haa ɗo e Matam ba fii si biir Matam kamɓe fof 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 bi nee na ñoom ñëpp salminago maɓɓe nene ceero Bachir ne seeni nuyoo lépp mu ngi si loxo Ceerno Basiir Moustapha délégation makko nela makko jittino délégation Ceerno Basiir ñëw nañu eggali fii koye ɗo woni emen ñu ngi fii nekk ak ñun hade nen woɗɗoyde laata ñuy sori si waxtaan bi en juuro ahlu boyti en ñu ngi ziar boole ahlu bayti ɓeyten koɗo men ñu ngi siy dalal suñu gan taanu ceerno men suñu sëtu aywa suñu sëriñ mawɗo men suñu kilifa mawɓe men suñu kilifa seydi Cheikh Abdoul Qadir Seydi Cheikh Abdou Qadir taanu
sëtu Maodo ne suñu kilifa Serigne Cheikh Mouhamadou Mokhtar Seydi Cheikh Mouhamadou Mokhtar Taxaay fële taxaay moom ak mboole bi rakam ñu toogandoo ak ñun fii ñu koy ziyaare bu baax a baax ñu ngi ziyaare sa maam Seydou Mokhtar fii si yow ñi nga xamante kenn du ko askanal fii si réew mi su ñu nee Serigne Mouhamadou Mokhtar rek kenn ku ne sa xel am na li nga xamante ne moom lay indi yow moom te yàlla def na ko ginnaaw mag ñi da nga baaxal rafetal da nga taxaw da nga tamit rafetal te nga diggante yaa mu ngi ànd ak yi rakamum si sëriñ boole njabootu Fuuta ñu lay ziar fi nga toog fii si ziar bi Fuuta gépp ñu lay ziar ñu bëri ñu war a indi leen ñoo suñu càll la leen ñi nga xamante ne ñooñu jàngal jëlee bokk ñu jàngal jëlee bokk te ñu jàngale waat te tamit dañu xamal waat te tamit dañu def seen i njëriñ si doomi aadama yi te ñu dimbali doomi aadama yi du moom rek moom seen i moom yi wax ay million mel mais ku toog toogaayam képp rek ñu daal di tudd ay waxam sëñ Ndiabour Cheikh Oumar Baba di kan fële Taxaay ñoom tamit ñu ngi si bërëb bu sell bërëb tey bi Thierno Youssouf ak yi rakam ñu leen di daal di tatagal di leen dalal ak Ndiabour Cheikh Oumar suñu sëy Cheikh Abdou Sam fële Taxaay yàlla na ko yàlla yërëm mbaaxam ak taxawaayam njabootam ñu ngi fii si bërëb sell bi ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp Ceerno Aboubakry Baro fële Taxaay njabootam ñoom tamit ñu ngi leen di siyaare ak ñi nga xamante ne ñoo leen jiite ne ñoom seeni waajur ay taalibe Ceerno Umar Xaay lañu woon ñoom ñëpp ñu ngi nekk ñoom ne suñu kilifa suñu xarit mais suñu xarit sëriñ Alaji Amne Ñaŋ njabootam ñu ngi fii wuutu ko ndax magam ndax tamit moom Alaji Amne Ñaŋ góor ñun ñëpp xam nañu Alaji Amne Ñaŋ njabootam ñu ngi fii tey lépp ñu yàlla dogal fële tamali yàlla indi na leen ñu ngi leen di ziyaara sëriñ bi nee na fii ci bu ñu paree waaye nag Ceerno Mouhamed Lamine bu Ceerno Cheikh yu waxal ca dungu wural fa ki nga xam ne mooy sunu njiit mooy sunu mag sunu doomu sëriñ ki toog ci palaas bi njabootam mi ngi fii ñoom ñëpp ñu ngi fi boole nekk fii ñu baax ci Fuuta ñoo xam ne ñu ngi leen lim ba fii ci dëkk bi sunu kër sëriñ Ceerno Ahmadu Sidi xalifaam sunu sëriñ Ceerno Abdou Wahab Sall ak ay rakkam ñi ngi fii ci place bi képp koo xam ne ñu ngi jëflante ak moom mi ngi wal njabootam ci rek Ceerno Ahmadu Anta sunu njabootu sunu sëriñ Ceerno Ousmane rahmatullahi alayhi ngi fii ci place bi Ceerno Ousmane Sall xam ne sunu njabootu sëriñ la sunu mag Ceerno Sall mi ngi fii ci place
ñi nga xam ne mënu ma leen sax ñi ngi dajaloo fii ci béréb bii sunu njabootu sunu dëkkandoo jabo yi nag Ahmadu Alfa rahmatullahi alayhi ñi ngi béréb bi Ceerno Hoore Kumande mbes dañ koo ticiral njabooti Wuro Soogi Ceerno Aliyu njabootam ak ay doomam ñii fii la ñu yendoo fii la ñu nekk ñu leen di ziyaara nee na lim leen sax dafa am ngant ndax ñu baax te Fuuta yàlla lu mu li ana taal ci Fuuta nit yi dee mel ka asmaan noon dañ si mel fii te mënu leen wàññi sunu sëriñ te ko fi jawe Ceerno Daawuda Muhammad Wage ak mbokki Saraxule Soninke yëpp Demban Kaani Soningo ñun ñëpp ñu ngi fii ci place bi ci kere ni ke nekk ñoom ñëpp seen njaboot a ngi fii ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di sant ci dajaloo bi ñu dajaloo ak béréb bi ñu toog nii yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm am na ñooñu jiite ci wàllu àdduna ñi nga xam ne mooy jiitu réew mi son excellence monsieur le président de la république monsieur Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom ñoo toppal ci ñoom ak ñi nga xam ne ñoom la yónni fii nee na El Hadj Fadolom dina seeni kat nee na dinañu dimbal ñi nga xam ne moom la jiitu réew bi yabal fii ñi ngi fii ci béréb bi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di ziyaara ñi ngi leen di delloo nuyoo ñi ngi leen di delloo nuyoo ñi ngi leen di ñaanal ñi ngi leen bëgg ci yéen nee na li nga xam ne ñu waxoon nañ ko nee nuyoo ak tan ñi nga xam ne ñu ngi jëm ci moom ak xam ne ñëpp Allah toppal ci moom xawaay ak seen ndëgërlaay ak seen góorgóorlu li ngeen def ci ziyaara bi nee na ni ko ñoom Xaaj Maalik do waxe woon léegi lépp lu ñu leen sant na ngeen def nee na lépp lu ñu wax nañ ko def nañ ko matal nañ ko sës ba mu rafet kàpp kontaan nañu bëgg nañu ci yéen nee na kaddu yoo seen kër la diine bi moo leen teral jullit ñi ñoo leen bu loolu weesoo yàlla nag ci mbaaxam mbaax du jeex sunu xalifa sunu mag xalifa Ababacar mu Seydi Mouhamadul Mansour Bal Qawl xalifa Ababacar yónni na ko xalifa Ababacar rakkam mu Seydi Abdul Aziz mu Seydi ñëw na maam Ousmane bu Seydi Abdou kii ka tuddee sunu maamaati maam mi bi moo ko yónni mu ngi ànd ak délégation ñoom dañoo xaw guddee rek ndaxte waawoon dafa xaw sori fii ñëw na ci béréb bi mi ngi fii toog ak ñun dental juulgal fof kala garɗo ɗo e kala ɗo daraja ma tolni min calminima min juurimama min ñaagi kadi yaafuya e jonde nde yiifaaɓe ngal ɗo dental ƴettuɗo e konngol kono noon kono ceerno men Mouhamadou Sama sono wiiri ni ko nelal mawɗo leydi ni président de la république délégation o kaalantumi on ko baŋnge konngol ngol kanko président de la république Alaji Macky Sall e dow leydi ɗo yo ngar lomtomo ɓe jogori yettinde konngol makko ko monsieur le ministre Moussa Bocar Thiam
ko ngannduɗaa e laamu ngo mawɗo leydi ndi fawi ɗo e garɗugol monsieur le premier ministre Amadou Ba heen Moussa Bocar Thiam Deya woni ministre au président de la république suɓi fawi ɗon e nder gouvernement du Sénégal kanko monsieur le ministre Moussa Bocar kadi addi délégation noon en même temps encore maire de Wourossogui kanko addi délégation officielle ɓe mawɗo leydi ndi yimiri yo ngar ɗo tawtore eno waɗatno ni jaari ceerno Mouhamadou Samata yo ngar takko sara ceerno Mouhamadou Samata calmini julɓe ɓe juuro ɗumen jettina duwaw kadi kañumene kadi ñaaganomo duwaw ene woni hen monsieur le gouverneur de la région mo ngannduɗon to baŋnge région kanko mawɗo leydi ndi suɓi haltini ɗo baŋnge laaɓa dimanuuji meɗen ɗo e région de Matam monsieur le préfet du département de Matam to baŋnge département aussi mawɗo leydi ndi haltinimo ɗum e premier questeur à l'Assemblée nationale Daouda Dia ne woni hen monsieur le ministre Abdoulaye Salli Sall maire de Nabadji ne woni hen monsieur le maire en même temps député à l'Assemblée nationale Mamadou Mori Diaw maire wuro ngo mo ngannduɗaa ko neɗɗo galle o neɗɗo dental ngal ene woni hen Siré Fofana ko député à l'Assemblée nationale mbaɗaaɗo élu ko diwan diaspora ɓerniyankoɓe ɓe jeeyaɓe Tilon ne woni hen président conseil départemental mo Matam Amadou Djibril Diallo ne woni hen monsieur le maire de Bokki Diawe Kalidou Wade nanɗo jooɗi e adjoint préfet commandant compagnie mo gendarmerie commandant compagnie mo sapeur pompier commissaire central médecin chef régional membre CRD fof nanɗo jooɗi honorable au conseil Malal Deme honorable au conseil maire de Ranérou Gallo Diallo e docteur Sow kañum jogii hôpital mo Agnam e banndiraaɓe chef de service uji wonɓe région ɓe fof naati hen han kadi nana nder délégation officielle o président de la République Alaji Macky Sall ardini monsieur le ministre Moussa Bocar Thiam yettina konngol makko faade ceerno Mouhamadou Samadou faade dental juuɗe ngal faade ko jooɗiɗo ko fof e ceri faade ko ngannduɗaa ko taaniraaɓe annabi fof ko fotiri ɗum noon heen fof ƴettoɗen konngol ngol président de la République yoomi Moussa Bocar Thiam yettina heen faade dental ngal assalamu aleykum bandiraɓe ko adi fof on calminama on juurama seeɗan men ɓe fof wonɓe ɗo e hifaɓe diine wonɓe ɗo ɓe fof calminama juurama président Macky Sall leliɗum ɗo hande ɗo e Matam arɓe tawtereɓe ziyar ceerno men jinnaɓe men womin yiɗi ceerno Samas président Macky Sall leliɗum noon en tant que ministre de la communication de télécommunication wiide ceerno Samata président Macky Sall wiima Allah jarama a jarama président wi o gooyi yiide darnde ma e makko o gooyi yiide dille ma e makko o gooyi yiide teddungal ma e makko o wiima Allah jarama a jarama ñande conseil des ministres président wi dendagal ministre bi fof yen gacci hakkille e seeɗen meɗen yen gacci hakkille e kala jiyar mbaɗowo ɗo e Sénégal yen gacci hakkille kala ministre tan mbaɗa wonde gacci hakkille no feewi e futa men ɓe e seeɗan men ɓe
CNPP wona sara e leydi nous avons salué une délégation et les Sénégal. Takal nit dama ci sama nous avons salué mu lay ma wax du wondra légui du wondra Sénégal di ko do Sénégal et diaspora du wondra légui loolu tam booy léegi du woon daaw tamit pour projet pour naw de léegi bi yees àll new na moom projet pour Sénégal oui au balance au Sénégal oui y a du woon fii pour que vision lii demoon du Sénégal te ko àll yi war a di Sénégal àll noonu oui non TNT projet bi moo jógi doo et région de Matam wonko Fouta région daal di laawol ngum Wourossogui Bakel laawol Linguère forage bi projet yi jéegi mbaɗaama ɗo e nder diwan men o wi noon leydi no duwaw pour que projet ɓurɗi mawnude mo annayi waɗde ɗo e région e département Allah ñawnanamo min projet woni projet hôpital Wourossogui o fuɗɗama mbaɗaani e duwaw Ceerno Fall inchallah no wuuri hôpital Wourossogui o régional gonɗo Wourossogui nde région Matam waɗe inauguré inchallah ɗo hitande o wi kadi ya waɗ duwaw nde Allah yejjirte projet aéroport gonɗo ɗo e Wourossogui ligguey o joni gasane ɗo e ɗi o gasi o wi kadi projet mo ngannduɗaa o hannde Fuuta fof lii ɗum woni laawol Dande Maayo on anni fuɗɗaade golle ɗe so num gasi tel temps sofatanaama hen duwaw no feewi won projet mo ngannduɗaa projet baɗɗo fayda mo aan Ceerno Sadio aan e hoorema aan namdi ɗon aan ñaagi ɗon ɗum président Macky Sall woni université mawɗo ɗo e région par ce que men toka men de fof mata yaade ha Dakar mata yaade ha Ndar pour janggoyde kalɗen yo bac ɗo e région men o janggo ɗo université yawno hen duwaw ɗo e leɗɗi inchallah ma liggoyi fuɗɗo ɗo e région de Matam université de Matam pour la première fois donc Ceerno Samas mi ñaƴnoten duwaw kala projet mo jogui e sukaɓe ɓe diwan o ballamo hen no walliri sukaɓe e rewɓe e diwan men fof ceerno hande min en tant que maire de Wourossogui ardemi ɗo en tant que nouveau ministre de Macky Sall de l'état du Sénégal jeɗɗi ɗo konngol ko belam mbawɗo e ma en hande woni première fois oɗo yalta oɗo waɗa visite officielle sortie officielle donc président Macky Sall neni min ɗon ɗo e Matam ɗo e Ceerno Samas pour wino Moussa Bocar tinnugal wawa ɓuuri ɗo tinnugal wawa ɓuuri ɗo o neni kam mbimi ceerno haali nane mbiɗa a waɗi waytako wondate active yimɓeɓe wonde e cewɗe ceerno wallu min gattira yimɓeɓe e jege cewɗe Sénégal koko maha
mujj leen ba périm Sénégal ay fotaade occupé avec les réseaux sociaux avec les moyens de communication jooni ngoppen yimɓe nde kala ko wela ɓe anndaɓe ne kaala annduɓe kalata te mbiɗa wayata a totti yimɓe ɗo ñagoma ya waajo sen nonki activité tan aɗa sago tem mbaɗiraɓe sa waño kadi mbaɗa e duwaw ne allah activité ɓe e laawol pewngol pour jam dañe e Sénégal ceerno haalam wawa juɗɓe darde ɗo tan ko timne konngol président aɗa anndi omo anndi takkiɓe ceerno Samas ne nganndi takkiɓe Alhaji Macky Sall ne nganndi fof woni hakkunde ma e makko koye sirlu kono ɗon aɗa anndi omo anndi mi darima ɗon ko duwaw o wiya duwono mbiɗenne ceerno mi ñañamama duwaw nde kadi ceerno yo Allah boyne jeese men ceerno Samas mo gurdam ma e wadde nafoore fuuɗon ɗo ɓe ne jinma ne kostima walla juuɗi kala ko duwa ɗo kadi yo Allah jaɓ kala ko duwa ɗo yo Allah jaɓ onon arɓe ɗo kadi kala kadi ɗo haaju yo Allah jaɓ yo Allah tawno haaju mum yo Allah fin ha feewa Allah jarama on jarama